ko fawee nii ko ñun xawma fu ñu jëm na bàyyi dàgg sante bi te veillé suñu bakkan yi te bàyyi bu Sonko nee coy mu ne ko nii heure bu Sonko génnee muy dàgg sante ak Sonko diggante bi muy dàgg sante ak moom ñu ngi rey jigéen ñi agresseur yaa ngi bëgg a yóbbu àllaaxira moom talul dara ndax dàgg sante ñaareel ba nag mooy Macky Sall na xam ne dëkk bi 3e mandat dañ ko fiy tere du fi am Mame Laye Wade moo ko gënoon a xarañ ëpp koy jumtuwaay te bi muy daanu cuune la moom buy wàcc cuune lay doon te wàcc na ba pare Macky Sall benn affaire dama ko ciy jaajëfal parce que day jël gor xiifal la ba nga xiif takk la buum ci baat de la dëri muy kalaasu Bamba Fall ji parce que mënumaa toog fi mukk te tontuwuma la man Bamba Fall bu la yeboo nga jéggaluwaat say waajur ndax tur bi ñu la tuddee dafa diis ponkal mu toll ni yow am ay jabar am ay doom rusoo jaay sa dignité rusoo jaay sa personnalité Bamba Fall yow man Bamba ji nga tudd rek moo ma metti dara méttu ma mooy Bamba ji la say waajur tuddee nga trompé say waajur parce que kuy tuddee nit doom jikko jaa tax nga koy tuddee ak i jalooreem mais yow jëloo Bamba ji ndax yow boo demee yow ba nit ñi voté la nga transhumé rusoo tim micro ngay jëw sa moroomu góor wallahi la azim bu ngeen bàyyiwul Sonko seen sag dina gën a sàggeeku yéen ñëpp la seen sag di sàggeeku benn par benn laaj leen seen moroom ñi engagé woon Sonko seen la fan la mujjee ñu ngi lapp-lappi ñu ngi tëdd seen digg lal yow Bamba Fall nga ne yow Sonko ngay attaqué yow laal nga la alaaj yow li tax yàlla weer la bëccëgu nar a kàmm yow su ma doon sa jabar dootuma fanaan ak yow Bamba Fall su ma doon sa jabar wala sa doom damay gàddaay dem parce que lii gàcce la ponkal mu toll ni yow say moroomi góor di la yónni ngay jëw sa moroomu góor ngay attaqué yow lan ngay attaqué Sonko Bamba Fall Sonko fa mu toog dafa am li mu jàng fa mu war a jàngee xam boppam ay militants yu pare nag ay jigéen yu engagé wu joxe seen nafsu ànd ak moom yow kenn ànd tey yow parce que amatoo dignité amatoo personnalité li ñaan ponkal du am xel mais yow mii kuy jàpp jàmm bu la yeboo téye la man nag maa lay tontu dama jëloon sama décision ma ne Bamba Fall faa ma tontu ko Bamba Fall jéggalu say parents ci Bamba biñ la tuddee ponkal mu toll ni yow ni léng-léngëra yor ay jabar yor ay doom di jëw sa moroom bu góor ne yàcc ni mbaxal amoo gàcc amoo looy ruus waxatuma la nga tune ci Guy Marius Sagna dall Guy Marius Sagna bu ñu sànni ci poubelle sax moo la gën ndax Guy Marius Sagna wutul mbubb wutul dàll wutul lekk bu neex ñun xam nañ ci dara ñu koy dóor ngir sénégalais yi di ko xas ngir sénégalais yi mu réglé boppam lool nag maanu lool nag mosoo dégg Guy Marius Sagna teg la kàddu pourquoi Bamba Fall yow nga nekk kuti Macky Sall parce que kuti Macky Sall nga parce que transhumé nga mu ne la fépp foo jaaroon saaga ma xas ma jaar fa tagg ma xas ñeneen ñi kon yow yaay baadoola bi wala yow rek yaa ne APR dégg naa nag ngeen ne da ngeen attaqué Sonko mais laal ngeen laalaake fekk ngeen fi jigéen yu pare ci lépp ak jeunesse yu pare 3e mandat dafa am Bamba Fall c'est dommage man damaa tudd Diarra nga tudd Bamba moo tax xawma leen lu ma lay wax ay jéggalu ñëpp